salaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu ak di ñu topp rawatina émission bi di sunu yaakaar te ay bés yi ni ñu tàmbali ab jukki ci injilu Màcc ñu ngi toll ci saar fukk ak ñaar bi donc gis nañu lu bëre loo xamante ni xëy na bu ngeen seetaanee wala déglu jukki yi nu njëkk def di ngeen xam tënk yi buñ ko bëggee defaat fi xëy na mën nañ jëlal waxtu boo xamante ni duñ ko mën a def fi waaye ci li ñu jàpp rek gis nañu ni Yeesu mi ngi wéy ak ay taalibeem di leen am lu mu leen sant moom it mi ngi am lu muy def donc ñu ngi leen di fàttaliwaat rek ni mën ngeen jokkoo ak ñin ci numéro yi nga xam te ni moom la ñu bind noonu mën ngeen jokkoo ak ñin tamit ci WhatsApp bi mën ngeen tamit ñu bind ci suufu jàng yi nga xam te ni moom la ñuy def bu ko defee dinañ mën a waxtaan ak yéen tontu ci seeni laaj wala ñu xóotal ak yéen jàng yi nga xam te ni wala jukki yi nga xam te ni ñu ngi koy def ci injil bi waaw di ñaanal yàlla rek ñi nga xamante ni dañoo tawat yàlla fëgg seen bopp yëkkati leen ñu jóg ba mën a delluwaat ci seeni yëngu-yëngu ñu nekk ci ay jafe-jafe it yàlla génn leen ci jafe-jafe yooyu waaw ndaxte yàlla dafay dégg te ku ko woo mu wuyu la ku sàkk walloom it mu jox la ko kon ñu ngi leen di gërëmaat di leen sant rek ci seen teewlu ak ci ni ngeen di toppee ci jukki yi nga xam ne ñu ngi koy def ñu wéy ci njàng mi tey ci Màcc saar fukk ak ñaar aaya 1 Yeesu nee na moom mooy borom bésu noflaay bi amoon na benn bés noflaay Yeesu jaar ci ay tool yu ñor fekk ay taalibe xiif ñu daldi fàq ay gub nag di lekk pharisien ya gis ko ne Yeesu gisal say taalibe ñu ngi def lu jaaduwul ci bésu noflaay bi noonu Yeesu ne leen ndax jàngu leen la Daawuda defoon ba mu xiifee moom ak ñamu àndaloon xanaa yëgu leen ni mu duggee woon ca kër yàlla ga gis fa mburu ya ñu teewal ca kanam yàlla mu daldi ko lekk fekk jaaduwul mu lekk ca moom wala ñamu àndaloon saraxlekat rek ako sañoon lekk te it ndax jàngu leen ci yoonu Muusa ne saraxalekat ya ca kër yàlla ga teraluñu bésub noflaay bi te tooñuñu waaye maa ngi leen koy wax am na ci seen biir ku sut kër yàlla ga mbind mi nee na yërmande laa bëgg waaye du rendi saraxi mala su ngeen xamoon lu wax jooju tekki kon du ngeen teg tooñ ñi tooñul ndaxte doomu nit ki mooy borom bésu noflaay bi Yeesu faj na nit ki loxoom làggi bi loolu amee Yeesu jóge fa dugg ci seen jàngu te amoon na fa nit ku loxoom làggi noonu pharisien ya laaj ko faj ci bésub noflaay bi ndax loolu jaadu na fekk ñuy wut buntu tuumaal ko Yeesu ne leen ku fi amoon xar mu daanu ci kàmb ci bésub noflaay bi ndax doo ko jàpp génne ko nit nag ndax ëppul maanaa xar kon def lu baax ci bésu noflaay bi jaadu na noonu Yeesu ne nit ka tàllalal say loxo mu tàllal loxoom nag loxo daldi wér mel na mu ca des na mel na ba ca des pharisien ya génn nag daldi gise ngir fexe reylu Yeesu waaye bi ko Yeesu yégee mu sore foofa te ñu bare topp ko mu wéral leen ñoom ñépp te mu dénk leen bu wóor ñu bañ koo siiwal def na noonu ngir amal lañu waxoon jaare ko ci yonent yàlla Esayi bi mu naan kii mooy sama ndaw li ma tànn di sama soppe bis neex sama xol dinaa def sama xel ci moom muy yëgal xeet yi yoonu njub du xëccoo mbaa muy wax ci kaw te kenn du dégg baatam ci mbedd yi du damate barax bu bànku te mes guy saxaar du ko fey ba keroog muy yëgal njub ba daan ci turam la xeet yi di amee yaakaar booba ñu indil ko ku rab jàpp mu gumba te luu Yeesu faj ko ba ku luu ki di wax tey gis noonu mbooloo mépp yeemu naan ndax kii du sëtu Daawuda bi pharisien ya déggee loolu nag ñu ne kii ci kàttanu Belzebul buur rab yi lay dàqee rab yi waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen réew mu xeex boppam tas te dëkk mbaa kër guy xeex boppam du mën a yàgg bu seytaane dàqee seytaane nag xeex na boppam kon naka la nguuram di mën a yàggee te it bu fekkee ne man damay dàq ay rab ci kàttanu Belzebul seeni taalibe nag ci ban kàttan lañu leen di dàqee kon ñoo leen di àtte waaye bu fekkee ne ci xelum yàlla laay dàqe rab kon nguuru yàlla agsi na
ci yéen. su fi amee nit ku bari doole te nit bëgg dugg ca këram nangu alalam naka lay defee. xanaa dafay jëkk yeew ku bari doole ka ba noppi doore toj këram. noonu ku farul ak man yaa ngi may xeex te ku daajaalewul ak man yaa ngi tasaare. ku sosal xelu yàlla mi. Yeesu teg ca ne loolu moo tax maa ngi leen koy wax bàkkaar wala sos wu mu mën a doon dinañu ko baale waaye ku sosal xelum yàlla duñu ko baal. ku sosal doomu nit ki dinañu ko baal waaye ku sosal xel mu sell mi duñu ko baal mukk, du ci àddina si du ci àllaaxira. nee leen garab gii baax na moom ak meññeefam waaye ngeen ne garab gii bon na moom ak meññeefam, ndaxte garab meññeefam lañu koy xàmmee. yéen ñi fees ak dangar ni ay coo naka ngeen mën a waxe lu baax fekk da ngeen bon, ndaxte gémmiñ la fees xol lay wax. noonu nit ku baax lu baax lay wax jële ko ca fa mu denc lu baax, te nit ku bon lu bon lay wax jële ko ca fa mu denc lu bon. maa ngi leen koy wax ne keroog bés pénc nit ñi dinañu lay ndax wax ju nekk ju amul njariñ ju ñu mës a wax, ndaxte dees na lay àtte ni ku jub ci say wax wala ñu daan la ci say wax. Yeesu nangu wala def kéemaan. ci kaw loolu ak ay xutbakat ak ay pharisien wax ak Yeesu ne ko, kilifa gi dañoo bëggoon nga won nu kéemaan guy firndeel sak yonent. Yeesu ne leen, yéenay laaj firnde yéen niti jamono ju bon ji, yéen ñiy fecci seen kóllëre ak yàlla, waaye du ngeen jot jenn firnde judul firnde yonent yàlla Yunus. ndaxte ni Yunus nekke woon 3 guddi ak 3 bëccëg ci biir rabu géej wu mag, noonu la doomu nit ki di nekkee 3 guddi ak 3 bëccëg ci biir suuf. keroog bés penc waa dëkku Niniw dinañu jógandoo ak niti jamono yi yey leen, ndaxte bi leen Yunus waare tuub nañu seeni bàkkaar, te ku sut Yunus a ngi fii. te it ca bés penc buur bu jigéen ba dëkkoon ca sud dina jógandoo ak niti jamono ji yey leen, ndaxte dafa jóge ca catul àdduna ngir déglu xam-xamu Suleymaan, te ku sut Suleymaan a ngi fii. boo xamee ne rab wa jàppoon nit ka génn na ci moom, day wër ay béréb yu wow di wut fu mu noppaloo waaye du ko gis. noonu danaan, naa dellu ca sama kër ga ma génne woon. bu ñëwee nag mu fekk këru neen, ñu bale ko defar ko lépp jekk. bu ko gisee nag mu dem wooyi yeneen 2 rab yu ko gën a soxor ñu dugg sanc fa. ba tax mujj nit kooku mooy yées njëlbeenam. noonu lay nekkee ak niti jamono ju bon ji. ndey Yeesu ak i doomu ndeyam. bi Yeesu nekkee di wax ak mbooloo ma, ndeyam ak rakam daldi ñëw taxaw ci biti bëgg ko wax ak moom. noonu kenn nit ko ne ko, sa yaay ak say rak ñu ngi nii taxaw ci biti bëgg wax ak yow. waaye Yeesu ne ko, kan mooy sama ndey ak ñen ñooy samay rak? noonu mu joxoñ ay taalibeem, ñii ñooy samay ndey ak samay rak, ndaxte ku def sama coobare baay bi nekk ci kaw yaa di sama rak, sama jigéen ak sama ndey. donc lu ñu mën a tënk rek ci saar bi mooy ne Yeesu nee na def lu baax ci bésu noflaay, def lu baax ci bés bu nga xam te nit ñi ngi noppalu, dara nekku ci. boo amee sa jur mu daanu ci kàmb wala mu daanu ci teen, ndax da nga naan tey bésu noflaay bi damay bàyyi ba ëllëg mu ñëw génn ko? déedéet, da nga koy ràmm. kon def lu baax ci bésu noflaay bi amul benn jafe-jafe, lu baax la. ba tax ne Yeesu faj na ci ay nit ci bésu noflaay bi, faj na si ñu ay rab jàpp ci bésu noflaay bi. waaye Yeesu tamit nee na bépp bàkkaar mënees na ko baale, bépp tooñ mënees na ko baale, waaye sosal xelum yàlla bi, sosal yàlla deesu ko baale, du ci àddina du ci àllaaxira. am na it ñoo xam te ni dañu doon laaj Yeesu mu def kéemaan ngir firneel ak yonentam, waaye Yeesu mu ne du def kéemaan. ñooñu dañu doon wuti dingat. xam nga booy laaj dara ngir wut firnde te mu doon dëgg ci yow, yàlla mën na la ci wuyu. waaye booy laaj dara ngir dingat yàlla, ngir xool noo ko kokkalee, du la ci wuyu. loolu la Yeesu def fii nii ak ñoom. Yeesu tamit nee na ndeyam ak baayam mooy ñuy dégg kàddu yàlla
te di ko jëfe muy ñu góor muy ñu jigéen ñi ñooñu ñooy ndey ak baayam tekkiwul nag ni amul ndey tekkiwul ni amul ay doomu baay amul ay rakk amul ay mag donc waaye waxin la woon rek ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp kàddu yàlla gi di ko jëfe ay mbokk lañu ay doomu ndey ak ay doomu baay lañu kon loolu mooy li nga xam mën nañ ko tënk ci saar fukk ak ñaar bu màcce bi nga xamante ni moom lañ doon jàng tey di ñaan yàlla mu barkeel leen barkeel li nga xamante ni dégg ngeen ko ci kàddoom tey li nga xamante ni moom leen bëgg xamal mu leeral leen ko kon ñu ngi leen koy waxaat comme ni ñu ko waxee rek mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yooyu ngeen gis mën ngeen ñu bind ci WhatsApp mën ngeen ñu bind ci suufu jàngale yi ngeen ñu mën a wecce ak yéen xaar wala ñu mën a xóotal li nga xamante ni moom la ñuy def comme ay gëstu ngir indi ay leeral ci seeni laaj ñu ngi ñaanal ku nekk yàlla mi borom jàmm mu jàmmal leen yàlla mi nga xamante ni moom moo mën lépp moom moo nekk fu nekk xam lu ne kan ku nekk la nga xamante ni mooy sa jafe-jafe mooy sa soxla ñu ñaan yàlla mu defal la ko ci kaw mu gën ci yow kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen dox daje ay bés yi di ñëw ci yeneen i jukki ba léegi ci téereb Màcce jërë ngeen jëf ne leen yàlla barkeel